du xalaatu jullit waaye du xalaatu it nit ku yiw parce que jiwuñu la ko aussi jiwuñu la ko ne itam loolu itam tax may wax ne àdduna jarul loolu monsieur le président ndax lu mu yàgg-yàgg day jeex te jeexin wu rafet moo gën wu ñaaw te Sénégal am na lu mu la lebal ci ngor loo xam ne yaakaar naa jéem koo fay ci geneen anam moo gën yàq réew mi ba fu ye ko tasaare suñu institution yi jël police gendarmerie fu ci ne nga dugal fa sa ay nit infiltrer leen ñuy def nu mu la neexee jël ñi gën a doy waar ci réew mi teg leen ci bopp institution yooyu jël alali réew mi malgré que ni réew mi sonnee nit ñaa ngi feebar mënuñoo faju ñii di dee ci hôpital yi am ñoo xam ne dëkk yi dëkk amuñu fa case de santé amuñu fa ay tali amuñu fa sax électricité sax amu fa ndox mu baax mënuñu koo naan transport bu baax amul ci réew mi malgré tout ça nga jël ay milliards def ko ci ay armes de répression ngir jàppale ko police ak gendarmerie ak armée bi rien que pour ce peuple loolu day yaakaar naa xalaat bu baax nanguwu ko te mbir mi it leer nañ yaakaar nañ ne li nga def ci diggante ay chars de combat ay oto yuy tàngal ndox di ko xëpp nit ñi ay grenades lacrymogènes ak ay fetal ak yeneen pour sa population yaakaar naa boo ko defoon ci réew mi dimbale ko police ak gendarmerie ak administration territoriale bi su boobaa insécurité bi ñuy jàmbat ci réew mi nga xam ne kenn nelawatul guddi kenn yaratut sa alal ba sa xel dal ci nit ñi sàcc yaa ngi leen di fekk seen biir kër yi agression baa ngi mel ni tuleeg maale xale yi liggéeyuñ musiba yi ne xasar ci réew mi yaakaar naa investissement yi nga def ci ñu la dumaal nit ñi soo ko defoon ci loolu saafara dana ci mën a am te it loolu lañ la foogee woon fa lañ la doon séntu waaye séenuwuñu woon ci nga jël doole jiñ la jox di ko xeexe waa réew mi malgré tout ça ñu lay wax kon frère nga dellu si sa xel te dellu si à la raison seet yàlla mi nga xam ne moom rek am doole di wax ne itam àdduna nit ñi ñoo fi ne ak mbindee fi yàlla suñu borom yi nit ku nekk yow la ak ñi la yàlla booleel ci kaw àdduna ak yàlla miy arbitré saa yoo tëye nit ñi ba bëtt leen ndax doole ju la yàlla jox wala doole juñ la dénk saa yoo leen bëttee ba jàll leen rek na nga xam ne yàlla ngay jàkkaar lool kon rafet ci bu muy teel moo gën yàq réew mi te réew mi yegg na ci yàqute foo xam ne nii bu ko jàllee gëm naa ne pour dara baaxati fi du yomb ñu ngi am yaakaar nag ci ne yàlla mi ji Sénégal jëmbat ko protéger ko jàppale ko ba mu toll fii dina aar réew mi dinañu dimbali ba lu baree bari yaakaar naa ko ku mën a yéene yi dañ ciy ñaaw waaye am na foofu du fa yegg ci li ci jëm ci wàllu citoyen yi nag may wax ne nun noo ngi jéem a tàmbalee ci wax muy lu nu tële lu metti ci ñun vraiment parce que li téye nu war a mën a wax bari na waaye nag yegg nañ ci gis ne lu mënatul a ñàkk la ba tax ñu jéem a def vidéo bi ginnaaw bu ñu sensibiliser suñ bopp ak peuple bi di wax ne lii moom ñëpp a ko war a bañ ni maam ya daan bañee noteel ak njaam fi mu ne nii dafa jot sëkk ku ne bañ sa wàll taxaw sa kemt layel kattan parce que am na loo xam ne nii sagalut kenn te luy yàq rek la amulul réew mi njëriñ te itam bañ gi ñëpp dañ cee war a maase ngir mu sotti waaye bu ñuy bañee ñee nangu amul solo bu ñuy àndeek ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci boppu réew mi itam di def lu leen neex loolu it danañ ci ñaaw te du am njëriñ ba tax ni ñëpp war a taxaw commencé ci armée bi nga xam ne ci peuple bi lañ bokk police gendarmerie ak bépp corps boo xam ne nii li taxoon ñu fal la jox la sunuy gànnaay bokkul ak li tax nga di ko jëfandikoo parce que ku ne xam ne fi mu ne nii li fi nekk dootul ay loi dootul institution du dara institution yi gis ngeen ko fu mu ci doon foo xam ne nii fal nañ leen jox leen doole jox leen sunu kàddu seet na moom président ña ko neex ñam doyloo ci lépp lu mu bëgg mën nañ ko defal nga xam ne bañuñu dara seetuñu dara alali àddunaa leen ñor mu teg leen fa kon lépp lu fa mën a demit la neex président rek la ñuy def ñooñu dañ seet seen diggante ak seen borom te xam ne bis bu ñuy dajeek yàlla seen borom bu ñuy rendre compte nañu xam ne président du fa taxaw di leen témoigner wala mu leen di plaider wala mu leen di jox ab yóbbal kon ku ci nekk ak sa responsabilité te bu réew mi yàqoo ñun ñëpp la yàqul fi lañ bokk fi lañ am ak njaboot xëy na ñoom am nañ ci bitim réew leneen waaye ñun moom fii rek lañ am amuñu feneen lenn te bëgguñ fenn lenn Sénégal lañ am moom lañ bëgg ba tax na daal na ñëpp delloo si seen xel population bi taxaw lànk président nag xamal na boppam ni fi mu ne nii benn solution rek la mën a am mooy benn ngant rek la mën a am ci li mu bëgg te mooy population bi maase ci bañ loolu xam na ne moom rek ay ngant li parce que seetu dara amul fenn fu mu yemale boppam amul lu muy bañ ci li mu bëgg a def loolu leer na loolu nag lu ne ma ngi koy jéem ci mu bañ a sotti benn xoqatal leen xupp leen jël leader yi tëj leen
ñenn ñi mu sakk seen i gémmiñ, ñenn ñi mu sakk seen i nopp, ñenn ñi ñu menacé leen, ñenn ñi sax ñu chantage leen ba duñ mën a yëngu. loolu yëpp am na, jaral na leen ñu mobiliser ñu tuddi ay kilifa, ay leader d'opinion, moo xam kilifa diine la, moo xam kilifa politique la, moo xam ñu am influence, di leen liggéeyloo ci loolu pour population bi bàyyeeku président bi def lu ko neex. bu loolu jàllee mu ngi jéem lu ne pour ñu seetaan ko mu def li ko neex. loolu nag du waru gar ci kenn, ñëpp ko war a taxaw bañ, parce que lii teguwut ci diine, teguwut ci dëgg, teguwul sax ci suñ ay institution. parce que lii moom lépp leer na naññ, xanaa ku bañ a gis wala ku bëggul a gis wala ku ci sa njariñ nekk wala ku xamut li xew. waaye man li may wax mooy dama qualifié ñaar ñi ànd ak président ci ñaar rek laa leen, ñaari groupe laa leen qualifié. benn bi mooy kuy dem ci ay passion ak ay émotion, mooy xamoo li xew, wa ilaa nga ànd ci yëf yi am ci intérêt gëm mu nekk ci ànd kook moom. waaye képp ku xam lu xew, xam fi réew mi toll, xam fi mu jëm, lii moom doo ko mën a cautionné, parce que dara da cee lëndëmatut, leer na nañ. kon nag nañ ñëpp taxaw bañ li ñu war a bañ, nañ ko bañ, parce que réew mi kenn moomu ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk. te itam affaire bi du ak moomeel ndénkaan la, te lii président bi di jéem ak ñii mu ko séqal, bis buñ ko réussiré Sénégal day futi ba faw, te bu futee ñun ñëpp la yàqul. kon nañ ñëpp taxaw tem bañ li ñu war a bañ. su dee am na ñu mën a wax ak moom mu dëpp, nañ wax ak moom. su dee am na ñu ko mën a ñaanal yàlla wëlbati ko ci xalaat yu ñaaw yi ak jëfam ju ñaaw ji mu nekkee moo ki ñooñam, ñu def ko. su dee am na ñu mën a taxaw itam lànk ba tëdd ca naaj wa, bañee nuñ ko mën a bañee ba pexe yi ñuy def bañ a sotti, nañ ko def. ndax loolu bu sottee mooy delloowaat Afrique, delloowaat surtout Sénégal ci buumu jaam, nekk fi te duñ fi nekkal population waaye nekkal fi tubaab yi ñuy def lu leen neex. réew mi daanaka lépp dellu na ci loxoy tubaab yi, te loolu lu ñu war a bañ la. daanaka seetaan ko moom lu nekk tane. kon daal ñi ngi tàmbulee ci di wax ne ñi ngi motivé wu ci di def loo xam ne gënaluñu, te mooy yëkkati suñu kàddu wax, donte li nu téye mën a wax bari na, waaye ñi ngi ko teg ci li yonent bi jàngale ci ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi ba fa mu yem. fa in lam yastati' fa bi lisaani, fa in lam yastati' fa bi qalbi wa zaalika ad'aful iimaan. yemul ci loolu, kon ñu dolli ko ci aaya bi alquran wax ni inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. loolu yëpp tax na daal ñu jàpp ne am nañ devoir waslu àq ci mbir mi, ndax ci lañ bokk. ba tax na daal fii lañ ci toll, lii lañ ci mën a gun danañ ko def. leneen luñ ci mën a dolli, moo xam jëf la moo xam wax, danañ ko def ngir sauver suñu réew, ndax réew mi rek la ñu am. te itam dañ koo liggéey ba mu toll fii, waruñoo bàyyi lu koy yàq. te itam yàqute gi fi mu ne nii fi mu toll mënatu koo weesu. kon nañ ñëpp taxaw suñu kéemtalaayal kàttan, ku ne jël say matuwaay, ñu def li ñu war a def ngir Sénégal jëm kanam. tey am yaakaar ci ne bu ñu defee li ñu war a def yàlla dana dimbali, ndax yàllaa moom fépp. waaye fii moom day alalam joo xam ne daf koo bëgg. ku fi ne di fi jëf lu baax, yàlla dana la jàppale. waaye kuy def safaan ba itam gëm naa ne doo ci am ndam. kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di yemalee ni fii waxtaan wi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.